hindi natin yung bipam na pangasitan siya. Hindi ko nyanal jam at ako. Di mom di pawaral mo yung tradisyon ki ki barabdi. Siya ka dan jan def bunyu deme bagyot resulta bagbi. Dengi yung pala elevi ki kanya ranya po. Soxna si am yene jappale len gungel len ci li len di xaar ëlëk ndax xamna ne bu matale fi dañuy continuer jëm fenen ya fofé tamit am lu len fay xaar lo xamanteni bi dañ ci am lo xamanteni bu len ko jappalé dana mëna gëna ñongal seenu seenu liggéey muy wone rek kon yitté jim jox jangalé ak jang yitté ji nga xamanteni bi xamna ne élève yi am nañ ko kené fi ku fi gën ku nek rek buñ sañoon fo dem tamit dang fay don tanef ba lol kon mom massa bobu ne kon at mu jot bu resultat ba gi jale rek mu tambale kon ci ben élève ren def atib kasi dang depuis daw mu yatal ko ba menna di tan ñaar élève jëgëna rañé ko di len ko def ci ñaari série yi nga xamné moy série yi nga xamné ño am ci ño am ci école bi kon ñu tambale lepp rek ci dello ko ñukkal bu baaxa baax wa sant ko ñaan yalla yagal taxawayam gën ko deugal katnal ko ba lepp lu mu sem rek suñu borom tekkal xoo ba mu yegg fu mu fu fu kawé ñort bo gisé kon chef kam wax deug yalla da waxtu bi defon nañ ko fini ci juste dernier jour bfm bi dañ tamit ñëwaat nañ ko yi yaaka naane kenn manké wut baye Ousmane Moran taw fi tay ji ndogum jamono moko dab rek waye waxon na ma jot li ay kaddu kaddu cyant ak ngeureum kaddu cyant ngeureum yo xamanteni bi ci mom mi lay tambale ci li ma wax legui ne moy taxawayam di ñaan taxaway bobu gëna deugal gëna yagg mu koy gëna man té du ko and ak ñun rek kaddu cyant gi tamit jëmale nako ci le personnel enseignant ndax neena lu ñu jagg way ñom ñoy jagg ndax resultat yi tay bu me bu démé ni mu démé ni yalla ak señ bi waye tamit seen njambarté ñabaté gogou nak néna ma nalen ko biral bam ba nga xamné baax na yegg nako wax nako fu nek wax nako sen karam néwona ma téjima fétlé gwat ko baax baax ba ngeen dégg ko wërbeut ko encore sante xalé yi gën leena jaajeul baax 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 ndax li ab fagné la ab ñaax la bo xamanténi bi sen rak yi ñew sen ginnaw daran ci mëna royé ba xamné ku def lu reuy rek am lu reuy waaw ndax dañoo xamné ben effort duma sa nax say fa ngeen tek seen tank ba tay resultat yi am bu la ko tek ben ñoo xamne fof rek moma yoon wax wa ngeen gëna gor gor gëna fonk ñeen di jangal gëna jox yitté ñang mi ndax loko jox rek mu jox la la ko soxla nak kon na nga gëna gor gor ba nga xamantene bi am ngeen ci lañu muy ndam fa ngeen dum tamit ngeen don fa tané do foroy kay ba bu len gis du né mu accam ndax fi ngeen joggé kat barab la bo xamanteni bi liko sañ xam nañ ko liggéey ak jamm yalla fi nek ba gis ngeen ba danaka dañoo japp sax ni ñu bëy tax dañoo japp ne xol sax franco arab la ndax doxine bi ñu dox bu tuju mu mengo ay li nga xamni mom moy yité señ bi wa kon nak lolé bu ngeen te nekké tay ji ba ndam li am ngeen gën ci gor gorlu ba fu ngeen nek tamit ñu rañi leen ko non rek wa ko dal tant gi xam na né gënon na mëna matal nonu ndax ñinga baye Ousmane wax yépp tam mënu mako gëdalé waye dal xam leen né ci fann yépp la ko dalé ci personnel administratif bi ci personnel enseignant bi ñoo yeen ñëpp sant leen gëm de leen kañ na seenu njambar bu baaxa baax ba di ñaan suñu borom bo leen ñewat encore deewen ñu dajé wat gëna mëna am résultat yu gën ni encore ndax yu reñ yi ma sha Allah mo gën yu daaw ya waaw ci dañu dañoo bëgg ñatt bi bu deewen ni encore mu gëna gëna ful rek waaw ci ñun ñep ñu féké ko kenn bañ ko wuté kon nak yalla dogal na reñ ji ñaar lañuy premier ci ñom en S Aram Diop et en L2 Modou Sekk Diek ñen dégg ci ñi comme ça voilà on a ci Alhamdulillah.
la première du centre qui fait un vie tamit daf koy fargal tamit comme non pa mu na ko tam Donc deuxième tour. Donc, mashallah, yalla def na xalé yu jall.